أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leen ziar leen baax baax kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam mooy al jawhar nafis inshallah kon ñu continuer ni mu jàngale woon faratay jàpp ak sunna yi laxdar yi ba mu ko jàngalee ba pare dajee tegoon lenn ci atte yoo xam ne dafay aju ci ku fàtte ab cër ci cëri njàpp mi moom it kazalika noonu la koy defee mu ne wa man nasiya ku fàtte fardan ab cër minal a'daa i ca cër ya wala wa man nasiya ku fàtte fardan ab farata minal a'daa i ca cër ya fal xukmu atte ba fii zalika ci loolee xukmaani ñaari atte la yaa na nga wat koo xam ne bi muy jàpp cëri farata ya dajaa bàyyi ab cër cëri farata ya dajaa fàtte ab cër nee na kooku ab atteem ñaari atte la waaw ñaari atte la fay nekkul nem dafa nekk bil xur bi ci ak jege wala nga ne fay nekkul nem nekk na xatta zakkara di ko fàttali ko bil xur bi ci ak jege fa'alahu na ko def du mahal lazi ànd ak la nga xam ne jaraa dawoon na baax du ca gannaaw ba bu dee ne cër boobu yi nga fàtte mu nekk cëru farata bi ngay koy fàttali ko fekk na booba yàggagul mooy fekk na léegi njàpp ma jeexagul kon yàggut kon bu boobaa cër boobee nga fàtte woon da ngay wàññiku nga def ko muy cëru farata boobee da ngay wàññiku nga def ko waaye la nga defoon ci gannaawam yépp da nga koy defaat par exemple boo demoon bay masa nopp nga fàttali ko ne yow kat raxasoo xar kanam xam nga xar kanam farata la yow nga dem bay raxas tànk doog koo fàttali ko bu boobaa kon da ngay dëppaat boo dëppaatee dem raxas xar kanam waaye boo raxasee xar kanam xam nga raxasoon nga loxo ba ci concee danga koy raxasaat dégg nga xam nga masaa woon nga bopp gis nga danga koy masaawaat doo ko ñëwaat fa nga tolloon muy masaa nopp ya kon boo fàttee ab cëru farata te bi nga koy fàttaliku fekk na boobu yàggul dangay wàññiku nga def cëru farata boobu la nga jotoon a def ci gannaawam yëpp danga koy baamuwaat loolu mooy àtte bu njëkk bi waaye nekkul nem dafa nekk min ba'di tuuli zamani ci gannaaw yàggu jamono ja fa'alahu na ko def bi niyatin ànd ak yéene fal tantani na nga sonne mu ne kon bu dee ne bi mu koy def fekk na bi mu koy fàttaliku bi mu fàttaliku ne bàyyi na cëru farata boobu daa fekk mu yàgg nga xam ne fekk na mu julli ba pare sax mën naa am wala mën naa am fekk na julleegut waaye daal njàpp ma jeex na kon léegi bu boobaa cëru farata ba kese lay def waaye nag bu koy def day ànd ak yéene mottali njàpp mi loolu lay yéene maanaam xar kanam boobu mu bàyyi woon par exemple bu doon dafa jàpp ba njàpp ma jeex mu fàttaliku ne ah man kat bi may jàpp ndekete bàyyi woon naa xar kanam kon bu waa da ngay ñëw yéene mottali njàpp mi rek daal di raxas xar kanam kese mu daal di jeex noonu rek nga koy defee loolu mooy àtteem ñaareel bi ndax dana la woon ku fàtte ab cër ci cëri farata ya ab àtteem ñaari àtte la ñaari àtte yooyu yaa ngi noonu benn bi mu koy fàttaliku mu jege wala bi mu koy fàttaliku mu yàgg bu dee bi mu koy fàttaliku boobu dafa fekk mu jege da koy def la ci sës bu dee daf ko fekk mu yàgg nag cër ba mu fàtte kese rek lay def lakinnahu waaye moom alayhi war na ko an yuhida mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko min xablihi ci ak njëkkam li tuxrin ngirug laab moo dimaa goog ñàkkeef na ko waaye nag léegi bu fekkoon mu julli ba pare loolee mu julli woon daf koy baamuwaat ndax léegi ba muy julli amut ak làpp waaw am moom amewutum njàpp ba muy julli bi muy julli amewut am njàpp gannaaw ba nag léegi bi muy julli amutum njàpp ndax léegi ab cëru farata moom boo ko bàyyee maanaam waxoon nañ farata ku ko bàyyi moom la nga doon def mooy defuwut mooy zéro la dégg nga kon bu boobaa léegi da ngay baamuwaat njàpp ma wala da ngay baamuwaat cër boobee nga bàyyi woon boo baamoo cër ba pare boo ñëwee
nga julliwaat kon loolu moo aju ci ku bàyyi cër ci cëri farata yi wa in tarakta nem bàyyi nga sunnatan sunna yaa rajul yow waay faati na nga dikke bi xaay ci moom li ajli maa ngir la nga xam ne yustaqbalu def na ko jublu wala tuxiidu te doo baamu maa la nga xam ne mada wéy na wa faataate mu faat li annahu ngir naka moom laa yubtilu du yàqu asalaata laa yubtilu du yàq asalaata julli ga bu dee nag cër ba nga bàyyi woon dafa nekk ab sunna nekkut farata nee na saa yoo ko fàttalikoo nag mën nga koo def waaw cër boobee nga fàtte woon mu nekk cërub sunna lu mel ni galaxndiku nga bàyyi woon saa yoo ko fàttalikoo rek mën ngaa dem galaxndiku ngir lan mën naa am léegi julli ya ngay julliwaat wala mën naa am bu dee jullee koo ngir njàpp ma gën a mat looloo tax ñu di la ko sant waaye bu fekkoon nga julli sax du jar ngay baamuwaat julli ga ndax bàyyi ab sunna moom loolu du yàq am njàpp moo tax gannaaw bu du yàqum njàpp nag kon du yàqum julli moo tax mu ne laa yubtilu salaata la du yàq ak julli kon boo bàyyee farata ak boo bàyyee sunna àtte yi du benn waaye nasiita nem fàtte nga lu mu xatan ab diggante minal badani ca yaram wa fax silha nanga ko raxas wax daha moom rek bi niyatin ànd ak yéeni isan boobee waaw yii nag yii ñuy wax nii boo demaatee ca Laxdari bi moom taxawoon nañ fa ñu leeral ko bu baax a baax xëy na boo ko toppaatee foofa lay gën a mat waaye nasiita neem fàtte nga lu mu xatan ab diggante minal badani ca yaram wa fax silha nanga ko raxas wax daa moom rek bi niyatin ànd ak yéeni isan boobee bu dee ne bi ngay jàpp danga bàyyi ab diggante boo xam ne maanaam yow raxas nga cër bi cëru farata la raxas nga ko waaye dafa am diggante boo ca bàyyi waaw dafa am diggante boo ca bàyyi bu boobaa it boo ñëwee di boo ko fàttalikoo boo ñëwee diggante boobee nga bàyyi woon rekk ngay raxas waaw waaye nag day ànd ak yéene bi ni yétin ànd ak yéene mottali njàpp ma comme li ñu waxoon ci cëru ba rek cëru farata boo ko fàttee ba mu yàgg gis nga boo ñëwee cër ba rekk ngay raxas waaye danga koy yéene nag waaw fii moom lum xatan lum xada maanaam nekkut ab cër bi mën naa am raxas nga ko de tànk bi par exemple raxas nga sa tànk bi waaye da ca am diggante boo xam ne ndox mi laalu ko sa loxo laalu ko kon raxasoo ko waaw as diggante la ca diggante soosee boo ñëwee danga koy raxas boo ko fàttali ko te gis nga ne raxas tànk dama laa jox exemple rek ci raxas tànk moom farata la su maalee ko topp war na la nag antuhi da nga baamu kullama lépp loo xam ne sa laytaxoo julli woon nga ko min qabli xaslin ci njëkk ak raxas xottimaa googu war a leef na ko bu ko defee nag mboolem la nga julli woon nag danga ko war a baamuwaat avant raxas gi bu doon daa fekk nga julli googee nga julli woon danga koy baamuwaat ndax bi ngay julli daa fekk boobu sam njàpp matugut ndax daa am diggante boo bàyyi te diggante boobee dafa nekk ci cëru farata kon sa njàpp ma matutoon moo tax boo ko fàttalikoo da nga dem raxas ko te boo ko raxasee ba pare julli googee danga ko julliwaat waa in zakata nem fàttaliku nga sunnatan sunna ba'da shuruhi ca gannaaw tàmbali nga fil wacce ci xar kanam kastin shaaxatin mel ni ki saraxandiku falaa rujuu'a déet ak dellu min qabli tatmiimaka ci njëkk sak mottali laakin waaye yaa fataa yow cam si xat ataa dikk na fii zaaka ca loolee xulful ulama wuuteeg boroom xam-xam yi bu dee ne danga fàttaliku ab sunna te bi nga koy fàttaliku booba fekk na nga dugg ca cëri farata ya lan mooy àtte ba par exemple man dama jàpp bi may jàpp raxas sama loxo daldi waroon a gàllaxndiku daat koy fàtte daal def saraxndiku fiiru raxas xar kanam ba may raxas xar kanam nag wala ba ma raxasee xar kanam ba pare wala ba may raxas loxo wala ba may masaa bopp ma fàttaliku ne ndekete man gàllaxndikuwuma de gàllaxndiku lan la sunna te fi ma toll lan la farata la léegi ñu ne kenn du bàyyi farata di dem di defal sunna boo bàyyi woon déedéet da ngay continuer waaw mooy falaaru jox déet ak dellu bul wàññi ko de min xabli tat mii mi ko njëkk sag mottali
njàpp moom maanaam da ngay jàpp ba njàpp ma jeex dégg nga bu njàpp ma jeexee nag nga doog a def gàllandiku boobee nga bàyyi woon ak donte ne nee na boroom xam-xam yi nag am nañu wuute ci loolu yi waaye loolu moom mooy li gën a siiwu li mu wax ni kon moom doo bàyyi sunna doo bàyyi farata di dem defi sunna boobu bu fàtte woon déedéet da ngay continuer ba njàpp ma jeex bu ko defee nga def sunna boobee nga bàyyi woon loolu moom lan Axdari yi waxoon faslun li ab teqale la fil fadaali ci ngëneel yi nee na dog bi nag dafay wax ngëneel yi jàpp amma fadailun daal ay ngëneel la ñeel ko fa tasmiya mooy wax bismillah nee na ay ngëneel yi jàpp ba ci njëkk mooy nga wax bismillah booy tàmbali waaw nga tàmbali ci turu yàlla wa siwaa ko ak socc baax daa ci gannaaw maanaa bismillah ba ca njëkk ba ca topp mooy siwaa ak socc naa i na nga soreek almaxsiyatam mooy yàlla wax bismillah ci booy doog a tàmbali moom it dafa bokk ci ngëneeli jàpp yi waaw ab jullit lépp looy def rek dañu bëgg nga tàmbalee ko ak turu yàlla socc it noonu la balaa ngay jàpp nga jël socc nga socc wala boros wala boo ko mënut boo demee bay galaxndiku nga jël sa loxo dugal sa gémmiñ raxas ba mu set bomb suy bañ moo tax nga gis bu ñu galaxndiku di dugal suñu baaraam sa baaraamu ndey bi sa baaraamu sànnikaay di ci raxas sa gémmiñ looloo tax loolu mooy illa bi daal wa udda na nga lim xaslatan ak raxas atat góog dikk na ziyaadatan mu dik dolli xalal ulaa ca bu njëkk ba fadilatal ibaadi muy ngëneelal jaamu ga fadilatal ibaadati ibaadati muy ngëneelal jaamu yàlla ga al ibaadatu mooy jaamu yàlla boobu teg al ibaad moom mooy jamu al abd jaam ab jaam ibaad mooy jaam ñi al ibaadatu nag mooy jaamu li ngay def acte bi jëf ci moom lañu tuddee al ibaadatu ki koy def moom lañuy wax al abd wala abid mu ne kon bépp raxas boo xam ne dafay dolliku ca raxas bu njëkk ba dee ko jàppee ngëneel rekk mooy anaytu jublu naa fil wacci ca xar kanam ba wa fil yadayni ak ci ñaari loxo ya waxaak waaw maanaam xam nga léegi bi ngay raxas xar kanam danga ko raxas ñaata ñetti yoon bi ngay raxas loxo danga ko raxas ñaata yoon ñetti yoon waaw nga raxas ba ca concee ñetti yoon léegi nag bu dee bu njëkk ba matale na ba pare set na kon ñaareel ba ak ñetteel ba yépp day nekk ngëneel rekk waaw mooy lim ne la na nga lim raxas goo xam ne dafa dolliku ca bu njëkk ba waaw mooy bu njëkk ba moom bu dee set na ba pare matale na cër ba boobu moom mooy farata mooy bi mënta ñàkk waaye yeneen ya ca toppaat muy ñaareel ba wala ñetteel ba day nekk rek ngëneel bu dee tànk nag xam nga ne du lu ñuy raxas ñaari yoon wala ñetti yoon dañ ko raxas ba mu set rek moo tax mu ne la loolu ñuy raxas ñetti yoon moom te ñaareel ba ak ñetteel ba di ngëneel la ma ci jublu mooy raxasu xar kanam ak raxas ñaari loxo ba ci conceer waxaaka saa niki nii la ak tarti bu toftale ga doon a may ni ci lu nar toftale farata yi njàpp mi ni mu toftaloo nga toftalee ko noonu tey day nekk ngëneel wal badu ak tàmbale bil muqaddami ci lañu jiital al mu'tadi lañ luñ baaxoo fi masira sika ci masaa sa bopp bil iqtisaadi ànd ak jublu ga nee na kon tàmbalee ci njëlbeenu bopp bi booy masaa sa bopp tàmbalee gi ngay tàmbalee ci kanam waaw fi karaw baaxoo sax ci kanam ci kaw jëbi rek jëm ca gannaaw tàmbalee gi ngay tàmbalee foofu nee na day nekk ngëneel waaw jëmmi masaa gi moom dem bi maanaam bu njëkk bi farata la waaye nag bu njëkk boobu nag nga tàmbalee ko ci kanam jëm ci gannaaw nag waaw tàmbalee gi nga koy tàmbalee ci kanam la jubloo wax ne ngëneel la waaw waaye def gi moom farata la loolu jàngale woon na ko ci farata ya waaw masuur si masaa bopp kooku farata la waaye tàmbalee gi nga koy tàmbalee ci kanam te bañ koo tàmbalee ci gannaaw bañ koo tàmbalee ci digg bopp yooyu moom mooy ngëneel wa qillatul maay ak néewal ndox ma la nu duy ca cër ba waaw néewal ndox bi ci cër yi mooy
mooy di def rek lu yam di jëfandikoo lu yam bañ a jëfandikoo ndox mu ëpp loolu day dugg ci buntu bi yàq moom baaxul. kasaa niki nii la taqdiimu yum naa ko jiital sam ndeyjoor alal yusra ca càmmoñ ba xusa na nga jàpp waaw lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek da nga bëgg nga jiital ndeyjoor ba doo ko def càmmoñ ba wala day daal di nekk ngëneel. wa xalilan na nga xalil asaabixal yadayni baaraami loxo ya baaraami loxo yi moom it na nga ko xalil waaye moom nag xatt man ci lu war waaw maanaam baaraami loxo yi diggante yi fii nii diggante yi nii dañuy bëgg nga xalil ko nga yàng ko raxas ko ba mu set dégg nga bu dee ci baaraami loxo moom nee na dafa war waaye nag wuy tax bu def na ko sopp fi rëj leen ci baaraami tànk ya bu dee baaraami tànk nag nga xalil ko yàng diggante yi raxas ba mu set moom dafay nekk luñ sopp waaw waaye bu dee ci baaraami loxo moom warteef la mënta ñàkk. wa aw jabu waral nañ at taxliila xalil ga fil xafifati ca sikkin ba aji woyof aydan ba tey wala fil xafifati ca aji woyof ja aydan ba tey minal lixiyati ca sikkin ba lal kasifati waxuma bu tal ba. nee na bu dee sikkin it dañ koy séddale ci ñaar sikkin boo xam ne dafa nekk sikkin bu ndaw mooy bu woyof sikkin bu woyof nag mooy boo xam ne boo xoolee rek da nga gis der ba ca suufu der ba mu sax boobu dañuy jàpp ne sikkin ba amut solo kon bu boobaa da nga ko war a xalil mooy da nga war a dugal sa loxo ca sa baaraam ca biir kawar ga raxas ko ba der ba set boobaa kon xalil googu day nekk lu war. waaye nag muy la lal kasifa waxuma sikkin bu tal ba bu dee sikkin boo xam ne moom nga dem maami sikkin la moom dégg nga sikkin bu rëy la dégg nga wala kawar gaa tal bu boobaa dangay masaa ca kaw rek waaw neem jàpp la moom xalil ga du nekk lu war. anaytu jublu naa nag fi lu doy ci njàpp gis nga moom moo tax sax moom mu leeral ko ne nag jàpp a tax may wax bu dee sangu farata nag moom moo tax mu ne amal xuslu daal sangu fay yooju bi def na ko waral fii ci moom fii maa ci la nga xam ne yejj lu danañu ko niir wala dana feeñ rek jala yejj lu dégg nga mu ne ana mu sax waaw sangu farata moom sikkin moom moo xam bu woyof bala moo xam bu tal bala ñaar yépp ñooyam xalil ga day nekk lu war kon fañ naan bu dee xalil ga dafay war ca bu sikkin bu ndaw ba maanaam xalil ga nekk lu bañ a war ca sikkin bu tal ba fañ koy waxee mooy jàpp waaye bu dee sangu farata moom kenn du ràññetle ban sikkim la déedéet bu mu mën di doon danga koy raxas moom set. kon incha allah buñ ñëwaatee ci leçon bi ci topp mu jàngale an nawaaxit mooy yi nga xam ne ñooy yàq njàpp nag incha allah lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dang ñu ngi koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.